وسنته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu mu ñëw lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu wéral ko moom ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. niki noonu ñu ngi jot ci sunu nuyoo ci Sëriñ Mamour Mbacké Anta Sali moom Cheikh Massamba di xalifa Cheikh Massamba di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko moo njabootu Cheikh Massamba ak gépp. niki noonu ñuy baax Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Mahmoudan di ñaan baax suñu borom gën a guddal aw fanam te gën koo wéral ba mu àggale naa ni maanaam waaye ba àggale naa la moom it ci barke Ahmadou Khadim di ko siyaar baax ci bis bi te di ko ci dokkeel di ñaan bu yàgg koo woote ñàkk koo wisi te lépp nit ki def rek daje ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. ni ki noonu ñuy nuyu baax rek yu tedd yi nga xamante ne ñoom la bokkal bis bi mais di nga daan tudd Sëriñ Alxaaji Mbacké moom Sëriñ Mahmoudan di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam ci gannaaw magam ci tedd ji suñu borom gën ko dër kàttanal ko bi naa la wéyal ci ndigal yi magam ci tedd ji yëpp mu def ko te def ko sa bopp ñoo koy siyaar baax bis bi ni ki noonu bi baax Sëriñ Mouhamadul Amin Ba moom mi nga xam ne kenn la ci tànki sëñ bi jàpp naa ne ñëpp ñu ngi yëg ne taxawaay benn taxawaay fayoo ci gannaaw sëñ bi kon ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare di ñaan suñu borom mooy dëgëral bu baax ba mu gën a mën a dox yitte yi waaye di nuyu bu baax a baax Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mi jàkkaarloo ñu ci jataay bi nga xam naa ne dafay jiitu rek Sëriñ Abdul Ahad waaye ñoom ñëpp day mel ni bu fi kenn teewee teewal ne ñëpp ñun loolu lañ yëg loolu lañ xam kon ñu ngi koy nuyu baax di nuyu baax Sëriñ Abdul Ahad jàpp naa ne ñun ñëpp suñu koy def ci ak taw bi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare te di ko ñaan sa borom bi kàttanal ko noonu la ñuy ñëwee suñu aboo almajee nii di ko dalal ak moom it bis bi di ñaan suñu borom defal ko tawfiq di nuyu baax sama waaro moom Sëriñ Mahmoudan di nuyu mboolem njabootal Sëriñ Mahmoudan yëpp ni ko noonu la ñu ñëw soxna Ami Lam ki nga xamante ne foo ko seen muy dox rek yoonu laaj te muy dox lan la xamal ne dafa nekk ci ndigal di ko yëg ba ñu koy ni baax di ko saari ci bis noonu la ñu ñëw baax Sëriñ Cheikh Mbacké mi nga xam ne tey jii moo jiite mboolem ahfaadu Sëriñ Mahmoudan Jobe sëriñ bi lay nuyu baax ci bis bi di la ci siyaar baax di ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay te gën laa dëgëral ba li nga naa la liggéeyal sama ci ànd koog sa mbokk yi te di ngeen def ko ba defee koog seen sax
déglu lool ci li nga xamante ne taxawaay mel nii am na ñan ñoo koy def mooy njabootam sëriñ Mahmoud waaye ñu gën caa ràññee ay sëtam kon ñu ngi lay nuyu baax moom mi jiite mbooloo bi noonu la ñuy nuyoo baax it soxna Ndiobo Lo moom mi nga xamante ne moom it moom soxna Moussa mi jiite moom it jigéen ñi di ko taxagal di ko jaajëfal wax dëgg yàlla bu ñu leen gisee seen taxawaay suñu jàndee ca xarit la rek ni nga xamante ne noonu la saxaaba yi nekkoon naan jàmmarloo yéefar yi waaye ku ci masaana maam wala ku ci masaana jam ngeen ñor di dugal ci roxu si faj takkaar mu delluwaat ci biir xare bi bu ñu leen gisee suñu gannaaw rek la leen gis kon ñu ne ñu baax leen taxagal leen jaajëfal ci taxawaay rafet yi nit ki loolu noonu lañu nuyoo sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Alaay ñu jiite commission culturelle sëriñ bi ñu ngi lay nuyu baax te buñ la joxee nuyoo bi jox nañ ko mbooleem ñi nga xamante ne ñoom ngeen àndal liggéey bi bàyyiwul kenn ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar leen jaajëfal ci liggéey yu am solo yi nga xamante ne yéen a koy taxawee rawatina seen bis bu tedd bi nga xamante ne seen aada la ngeen koy taxawee kon jaajëf waaye ñii nii baax Serigne Bousra Samb moom mi nga xamante ne umma islam bépp xàmmee nañ ko ràññee nañ ko ci taxawaayam ci diine waaye ci taxawaayam ci këri diine yépp nag waaye nag mu am fadlu taxsis nag boo xamante ne daf koo ràññee mooy ci kër Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gi sëñ Bousra ñu ngi lay nuyu baax di la dalal baax di la yàgg a bégee nag ndax ñun yàgg nañoo xam sa taxawaay yàgg nañoo dégg sax say kaset lañ njëkkoon doon dégg avant ñuy xam jëmm ji daan la topp ba yàlla def tey jii seti jàmbaar ju mag ja xarekat bu mag ba borom fi di wuréy waat jom jàng ngor ga ay sëtam taxawal lu mel nii ne dajul kenn sunu xel dajul kenn ku may Bousra Samb mu ñëw waxtaanal ñu ci benn thème bu am solo thème boobu nag li tax ñu tànn la ak ngëlam te gu leen dal mbooleem njaboot gi ak ngëlam te gu leen dal mbooleem njaboot gi ñépp ñu di ko laajte ba laaj yi ëpp seenam nopp jéggi ab dëkk daj réew mi laaj bi mooy kayfa najaa salafuna saalih fi asrihim raqma suubatin wa taaddiyaat mooy waaw ñun sunu maam yi nga xamante ne ñoo ñu meññ waaw ñoom parcours bu rëy bii ñu def liggéey bu rëy bii ñu def taxawaay yu am solo yi ñu def ca seen jamono joojee an jamono ju oto amutoon jamono ju téléphone amutoon jamono ju yoon amutoon jamono ju ndox amutoon courant amutoon dara amuloon mën naa la ak liggéey bii ñu def mu toll nii tey ji mel ni tey lañ ko doon def yooyu lan moo leen may loolu mu jaaxal leen torop ak li xew léegi ñu naan nañ wooye ku mel ni Bousra Samb mu jàngatal ñu loolu nan la su mag ñi def bari loolu ñu jël ci nag kenn ca ñooña na jàpp nañ na bu nu waxtaanee Cheikh Massamba mi nga xamante ne Cheikh Ibrahima Diouf Almasry nee woon na bu fekkente ne tim moom day moo gën a tuuti ay at ci njaboot gi himmam bokk na ca himma ya gën a kowe muy itteem ñu ne nañ jël ko kon jàngal ko ba xam xañ na kon buñ agsee danañ ñu bàyyi ay bind yoo xamante ne buñ fa jógee ñun ñëpp danañ laxasaaywaat insha allahu rabbi ndax dafa jot sëkk mbokk yi sët yi def lu rëy lu mel nii mooy jàngat lan moo may lii ak yan tànk mooñ ci waa kon boo ko seetee da nga naan kon
maa masuliyatuna tija aturaasul ajdaad lan mooy suñu responsabilité ci loolu mu mel ni que ne loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la ñuy teg ci loxol Moussa Samb sëñ Moussa Samb kon nañu ne ñuy baax di la tatagal di la jaajëfal nag ci taxawaay yi te di la masawu ci coono yi xam naa bala ñuy dem rek dañuy jox rek sëñ Xaadim mu dalal gan ñi tuuti rek ñu dugg nag ci waxtaan bi nag kon loolu daal mooy li ñu bëgg waxtaan mbokk yi kon bis alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokk yi ginnaaw bi sant yàlla ñu leen di sallallahu alayhi wa sallam sant seen bi Xaadim ñoo ngi am mbégte leen nuyu turu commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci biir daayira bi moom si ñu wax moom si naan ëmb bu mbooleem seeti seen Mamadou yi ñoo ngi jiital ñeen yoon bi suñu kilifa yu baax yu tedd yi di sëriñ Cheikh mu sëriñ Mamadou ak mboolem ay rakam di jaarale ci ñëw bi sëriñ Jiili Abdul Qaadir bi nga xam ne moo nekk ci jataay bi ak soxna yu tedd yi soxna Waalu Mbàkke ak soxna Amina Mbàkke di leen siyaare bu baax di siyaare bi mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñoo ngi leen nuyu di am mbégte ci teew yi nga xam ne teew nañ ko ci bis bi mbooleem ñi fi teew ñëpp jóge ci ay barab yu sori yu fasante ko ñëw ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñu bis bu gën a rëy ñun ñi nga xam ne sëriñ Mamadou moo ñu defote ñuy ci sant yàlla bu baax di ko gërëm bu baax ci suñu borom may li ñu may ñu fekke waa ko te bis bii di bis boo xam ne bañ ko dalee taxawal ba léegi mu def ay at ndax ren jii la ci ñaar fukki at te mel na at rek dañ ko def te mel na at moom la ko war a ñëw xam nañ kon dañuy sant suñu borom bu baax a baax bi ñu suñu borom baaxee bis bi bu ñëwee ñun ñëpp ñu ànd di ko gàttal moom Màggal Tuubaa te amul ci ndigal suñu kilifa di Sëriñ Ahmadu Mbàkke di ñaan suñu borom dolli ay leeram ak njëriñ taas na ci barke njaboot gi yëpp nag taxaw tàkku fas yéene jëmmal li nga xam ne mooy li sëriñ bi bàyyi woon ci sëriñ Mamadou te at mu jot nag ñoom ñëpp ñu gën a am mbégte di gën a am jawarte ci taxaw boobu di taxawal guddi gi di indi ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne képp ku ñëw na fi jëlee jaay ay borom yoo xam-xam yu bëree bëri yu tànn leen ñu jaar tey jii nag yàlla doon ñu tànn borom xam-xam bu mag ñoo ngi koy ñëw di ko siyaare bi Sëriñ Busra Samb di kenn koo xamante ne nii ñu ko Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mamadou waxee léegi ñu ko nuyoo dana ko yow de kenn nga ci kër gi koo xam ne ku yàgg ak Sëriñ Mamadou la Sëriñ Mamadou fonk te fii de sa kër la ñëw nga sa kër kon Sëriñ Busra ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm di la xam ne ñëw nga ci sa kër goo xamante ne kër goo miin la kër gu la sopp lañ kër gu la dégg yàgg la dégg say waxtaan yàgg di jare ndax ñu tey ñu ñu ay turtaan miin nañ fii jiitumaa yàlla ñëw ci waxtaan ci seen saa kon ñoo ngi lay ñaanal suñu borom la soxam dëgëral say jër mbooleem li nga xam ne mbokk yi ñu ngi seen yow ñu ñaan suñu borom defal ci defal noonu rek mbokk yi di tànne waxtu mu ne benn borom xam-xam mu ñëw
defoon nañu waxtaan ci benn thème tey jii nag thème bi mën ngaa wax ne thème bu am solo la boo xam ne ku ko déglu mën nga jëlee lu am solo xëy na tuddi wax bi moo tax duñ mën a puus biir waxtaan yi ci ko bari tax waxtu bi ñu joxe woon dañ koy bëgg a weesu kon ñoo ngi sant mboolem bi fi teew di leen wax daal leen ak jàmm ñëw ngeen seen barab yëg nañu ni ñëw yi ngeen ñëw coono yi ngeen taj ak yitte yi ngeen bàyyi yéen ñëpp yëg nañ ko bu baax a baax ñu ngi leen dalal jàmm di leen wax ne ñëw ngeen seen kër ñëpp ñu ngi leen safoo di ñaanal ñëpp suñu borom fay leen aw yiw di wax sëriñ bi salaam kon ñoo ngi déglu rek sëñ aada. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam awnuka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwata illa billahi alil azim ixwani axawati ashab almaali ayuha almushahidun alkiram assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen daairatu muhsinina wal muhsinat bi lëkkale sëti sëriñ Mahmoudan Jobe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne tey jii moo toog ci buntu kër sëñ Mahmoudan bi di sëriñ Cheikh Mbacké di ko siyaare bu baax di ñaan sun borom yàggal jotaayam bi mu ànd ko rakkam yépp di siyaare rakkam ci ginnaawam góor ak jigéen di siyaare sët sëñ Mahmoudan yi nga xam ni ñoo amal liggéey bu am solo bii ci bis bi nga xam ni màggal yépp am nañ solo de màggali yoon wépp waaye kii bokk na ci yépp solo ndax ki ñu koy defal muy sëñ Mahmoudan defaluñ ko ko ginnaawam ci nekkam la jàppoon bis di ci sant yàlla di ci ñaanal ay waajuram di ci sant Sëriñ Tuubaa bis bii moo ko daa jàppal boppam ci barab bii ku mu bokkal sëñ Tuubaa fekk nga ko fi ku mu bokkal sëñ Masamba fekk nga ko fi muy jëmm joo xam ni bu ñu delloo rek ci waxi sëñ Tuubaa nga xam ne musta wax dara lu réer moom sëñ Tuubaa mas naa wax doomam ju ñu wax soxna Faat ja ni ko soxna Faat mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaa doo fàtte sa maam sëñ Mor Anta Sali moo la tudd de bu fekkente ni sët bu jigéen sax baayam dana ko fàttali maamam ci mu bañ koo fàtte naka mu ak sët bu góor kon mel na ni lii ngeen def nii rafetul rek war yam ci daganul yam ci dafa war maam ju toll ni sëñ Mahmoudan ku ko yàlla jox nga xam ne ñeewoo kenn ci baayam ñeewoo kenn ci santam war ngaa am loo ko liggéeyal itam waaye nga tàmbalee ko ci bis bii nga xam ni moom moo ko sosoloon boppam di ko sant sëñ Masamba fii ak sëñ Touba nu ñaan jëmm jooju yàlla na yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem marqué na jamonoom lool moom sëñ Mahmoudan feesoon na dell jamonoom te jamono jam nekkoon ràññeeku ca yombul ndax ay doomi sëñ Tuubaa la fi nekk lool nekk ndooloon ak i doomi bokki sëñ Tuubaa yépp ñu ne muy course boo xam ni course bu bari ay étalon lañu ñëpp di ay sàll ñëpp ràññi ko waaye fexe woon na ba bokk ci sàppe sa ca kanam sëñ Mahmoudan jamono ji bu dund xarnu bi nga xam ne ci la dund dafa doonoon xarnu boo xam ni ñu baax ñëpp ci lañ daje
waaye naka jëkk ci sàpp si ci kanam la ma sa nekk li Seex Ibra Jóob Masar wax sëñ Tuubaa ni ko fa kullu matxin baliixin qiila fi rajulin fa anta saahibuhu yaa ayyuha rajulu lépp lu ñu mën a tagge nit ku baax rek loola sëñ Mahamadan meloo woon na noonu waaye ngeen tànn thème bu am solo muy ana mag ñi nga xam ne ñoonu meññ nan lañu def ba ci jamono bu xat jamono bu jafe bu dara lu baax yombul ñu fexe ba réussir te tey jii la lépp lu baax gën a yomb tey la réussir gën a jafe tey la xam-xam gën a bari jub gën a jafe tey la wërsëg gën a bari def lu baax gën a jafe mbooleem lu mu doon rek jumtukaay yi tey la gën a bari waaye def lu ñu réussir daal tey la gën a jafe muy thème bu am solo boo xam ne bii illa yi bari na lool cause yi bari na waaye nag lu tuuti mën naa feeñal lu bare bare ñu wax nag ni ci exemple lu Cheikh Massamba Cheikh Massamba doy na exemple ci nit nan la war a mën def ba réussir dama jëlee la ab murit waaye bépp jullit rek mën ngaa jël itinéraire ci jëmm jooju di Cheikh Massamba Mbacké ndax moom wàll boo xool rek mat na ci exemple mat na ci masal xam ngeen ni bu fekkonte ni kuy wutal boppam ngànt la waroon naa mën a am ay ngànt yu bari te kon danañ ko nangul waaye mu motiver boppam doomu aadama bala moo réussir wala bu bëggee réussir day xam mooy kan fa man arafa nafsahu arafa rabbahu ku xam sa bopp xam sa borom Cheikh Massamba li ko yàlla jëkk dimbalee mooy dafa xamoon boppam xam mooy kan moom ñi mbokkal Sëñ Tuubaa ñépp a ko mag ndax li dal yonent yàlla Muhammad rekk a ko dal sallallahu alayhi wa sallam muy sa baay faatu na lu yàgg te feeñoo jamono nga xam ne bi muy baayoo bi muy doon jirim boobu juddoogul mu gane jamono Sëriñ Tuubaa bi yàlla jox yëf yi màgge ko fanweeri at fanweer nga xam ne soxna Fatou mi ñoo tudd léegi muy taaw Sëriñ Tuubaa moo ko mag fuuf magam yu ci bari mat ko waajur ku ne xam na ni ku Sëriñ Tuubaa mage fanweeri at Maam Mor Jaara mën na laa jur Seex Ibra Faati sax mën na koo jur ndax mage na ko ñaar fukki at mu feeñ di caatum Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waaye nag tubaab bi dañoo wax ni le malheur ne vient jamais seul fa inna ma'a al-usri yusra jafe gu ne ak jàppandal lay àndal Cheikh Massamba turuxu suufi yi nga xam ni ay baayam jaar nañ ci ay magam jaar ci Sëñ Tuubaa jaar ci mooy lu mel ni atijaaniyatu wal xaadiriyatu wa chaaziliyatu yooyu yëpp Cheikh Massamba ñoom jotu see jaar ndax moom yoonu murit a maase at mi mu feeñee rek ci la Sëñ Tuubaa sos yoonu murit mu maase yoon wi
bi mu daataa dal jàng fekk nañu njëkk ànd ak sëñ Touba gërëm na leen kon kooku li ko mag ñi mage bari na lool waaye ba mu xamee ab ndijooram ak càmmooñam gane adduna ci biir yoon wi ak feeñam ànd ak sosu yoon wi mbiram ànd ak yoonu murit muy màgg yoon wi di màgg ba mu xam ni la xool rek sëñ Touba doy ko ci léppam tawfeex ji ko yàlla jëkk a defal moom sëñ Massamba mooy nit munta ñàkk xudwatu nit munta ñàkk modèle nit munta ñàkk repère nit munta ñàkk idole waaye moom ba mu xàmmee rek xam ku mu war a bëgg ak ku mu war a estimer sëñ Touba rek la daal di teg choc sëñ Touba rek la estimer sëñ Touba rek la defoon muy idolam mus sa bëgg a mel ni kenn ku du sëñ Touba loolee nag daal di koy joo ci mu fas yéene xam nu muy def ba bu fekkoonte ni sëñ Touba mii kenn dana melaat ni moom mu mel ni sëñ Touba loolu mu di ko laaj boppam nu ma war a mën a def ba su fekkente ni sama mag ji mënees naa mel ni moom ma mel ni moom mu laaj boobu boppam di ko xool mu xam ni tomb bu njëkk bi ko koy may mooy laaj sëñ Touba yow bu ma gën a ànd ak yow nu may def mu ne ko tarku isyaani wa qillatil kalaam doo wax lu yàlla gërëmul te doo mooy yàlla Cheikh Massamba ni ko fas naa ko yéene ba may faatu loolu borom dënn dëkk bi doonoon na ko ci musta wax lu amul njariñ musta mooy yàlla wa qillati shurbi wa qillatil manaam wa qillatil akli wa qullatil anaam néew ak lekk lool ñeme coono lool ñeme jataay lool bëgg alxuraan lool teel naa mokkal alxuraan ci fukki atam moom Cheikh Massamba jàng xam-xam ci entourage bi ko wër muy digg xam alxuraan ak xam-xam mu jàng ko ci diggante sëñ Ndaama borom Daaro bokkam yu baax yooyu nga xam ni mus sa jëgg dara lu baax lu mas a soxla rek fekk na ko ci biir bokkam yooyu bi mu labalee xam-xam yépp itam mu dese beneen jàng bu mu war a jàng mooy mu jàng sëñ Touba sëñ Touba rasulullahi la dégg sallallahu alayhi wa sallam waaye Cheikh Massamba déggoon sëñ Touba moom sëñ Touba la jàng moom jàng ko ba maîtriser ko ba bu sëñ Touba doon leçon mu mën koo tari xam nu muy def ba neex sëñ Touba jàng nu ñuy waxee ak sëñ Touba jàng nu ñuy toogee ak sëñ Touba xam li bëggug sëñ Touba mu xam ko sax ca loola xam na ni sëñ Touba jaayul du ko jige ku amul xam-xam du ko jige ku neexulum xel du ko jige ku bari nelaw du ko jige ku bëgg lekk du ko jige yooyu yëpp mu jàng ko ba xam ko fas yéene rey ba kanam ba mën a doon sahabab sëñ Touba moo tax wax nga léegi loolu sëñ Ibrahima Massa wax ni in kaana asxara ixwaani qadimi maan fa inna himmatahu min akbari himmami ni ko yow de buñ doon toftalee ni ngeen magantee yow la ñuy mujj a tudd waaye sa yitte may na la kuy lim rakki sëñ Touba yi bu nee diw ni diw rek ni ak Cheikh Massamba lu dëkk sori sori boo fa fekkee ay murit buñ matee ñett rek kenn ka taalibu sëñ Massamba lay doon mu ne ci loolu ba sëñ Touba jël ko taf ko ci wetam di def ci moom ay tëjëliyaat di ko wax lu mu dul wax kenn may ko ci boppam lu mu mayul kenn mu liggéeyal sëriñ Touba liggéey boo xam ne sëriñ Touba ko seereel boppam moo wax ni ma Samba defal na ma lu ma kenn defalul dinaa ko def lu ma deful kenn liggéey bii nga xam ni ci la am ngërëmal yàlla moom sëriñ Touba muy matxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk koog moom te la jiitu loolu lépp lu góor di def ci liggéeyu góor muy
gor ay gayet yett am ñax gor ay xer gas ay néeg bay lépp lu góor di def togg nodd lépp Seex Masamba defal na ko sëñ Tuubaa ba bi mu yeggee ci war a toog di ko bindal wax na ni liggéeyal na sëñ Tuubaa fanweeri at yoo xam ni fukki at ak juróom jëkk yi su ma yeggee suuf damay julli fukki at ak juróom yu mujj yi su ma jógee taxaw damay julli daana wax ni sama xel mus sa xalaat reer suñu ko tëdd ndax waxtu bu nekk ay ndawam dañ daan ñëw ci man kay yu sëñ Tuubaa damay faral di wax ni bi fi sëñ bii nekk fu sëñ Tuubaa toll kenn daawul ko wax ku yegg si da nga naan ana Seex Masamba fu mu nekk ñun la ma nga ca barab sàngam nga dem fa toog xam nga ni boo fa toogee léegi sëñ Bamba yëg la ndax léegi ndaw bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw fi moom di ko jox si dara wala mu di ko woosi bu ko defee bu jógee topp ca bu demee ni ko diwa ngi fi su fekkee ndaw lu ñu yónni la bu demee ni ko neel sëñ bi diwa ngi fi waaye ku bëgg sëñ bi teel laa yëg fa Seex Masamba ngay nekk sëñ Tuubaa dimbali ko teggil ko jafe-jafe yu bare bare yoo xam ni ñoo gàllankoor nit ñi ci mën a taxaw sëñ Tuubaa muy mën a yàgg ko ak laab ak mën a toog lu yàgg te doo lekk dugub ak mën a toog lu yàgg mën a nga xam ni am njàpp da nga ci julli fajar julli ca gee wala nga julli ca gee julli ca fajar yàlla defal ko loolu lépp ci barkeb sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa lépp lu mu lay def loo day ànd ak lépp luy tax nga mën ko yàlla may ko kattan ci jataay may ko kattan ci mën a sàmm ak laab ak mën a taxoo ab xiif lu yàgg te du ko yëg waaye loolu lépp ànd ak jikko ju rafet fa mu tegoon sëñ Tuubaa fa la tegoon mboolem ñu bokkal sëñ Tuubaa ndax ñépp a ko yilif ci saa yi bu ma saana gis Seex Ibra Faati da koy bës ñépp dongo di def kilifaam da daan bës Seex Ibra Faati bu daan siyaare borom Daaru Muxti bu yeggee ci kër ga ñépp xam ni sëñ Masamba ñëw na ñépp a ko xamoon muy waddu jigéen ñi di leen mayub xaalis ndax moom dafa tabe woon door a yegg ca magam ju baax ja noonee mu meloon ak sëñ Touba mel koog Cheikh Ibra Faati noonu la meloon ak sëñ Gaawaan noonu la meloon sëñ Cheikhul Afiya noonu la meloon kër sëñ Bala Coro ak sëñ Cheikh Coro noonu la meloon ak sëñ Cheikh Absa magam ja noonu la meloon mboolem ñu bokkoon Maam Maaram kenn ku ci nekk xamoon na ni kilifaam nga nangu woon na ñu yilif ko de waaye mu sa nangu kenn gën ko sëñ ma sa moo tax sëñ Mahmoudam Diop de ku bari lu nuru sëñ ma sàmm baayam la muy nangu kilifa waaye nangu woo kenn ku la gën bu fekkee jëf lu baax ak wax lu baax ak yéene ju baax ak sax ci lu baax mooy tax a baax kenn du la gën noonu rek la meloon sëñ Tuubaa wóolu ko lool mu bokk ci li tax mu am li mel muy am jom gis nga boo dee xulóog borom làmmiñ wu rëy mu di la xas nga di cell mu di la xas lu ne mu wax la ko lu bon lu ne mu wax la ko négal bam ni cell rek nga di ko yaa ñàkk jom boo ko ne yaa ñàkk jom rek lu mu la waxoon rek wax nga ko lu ko gën a bon sëñ Tuubaa nee na du ma dimbali ko amul pas-pas du ma ramm ku ñàkk jom Seex Masamba dafa am jom bu ko neexoon ni yàcc ndax ñépp ko mag gisul bàyyam mag jum dem ci yow fas woo baax la jox ko mu yóbbu magam june bu la gis léeg-léeg dara ni la lii bëgg naa ko dootoo ko bëgg muy wër ci kër magam yi du am kër du mel nen waaye mu am jomi boppam fexe ba Xaadimu Mustafaa mii nga xam ni ku mu gërëm yàlla gërëm la mu fexe ba am ngërëmal sëñ Tuubaa am ko ci coono am ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa du waxe bakkanam du ragal kenn ginnaawam mu di ko liggéeyal bu jafe liggéey bu metti di ko jàngal ay xasida muy dégg bari na koo dégg ci biir kër sëñ Tuubaa gi Seex Masamba Mbàkke ko fi indi ndax daana dox ci ndigalal sëñ Tuubaa ndax moom ab doxam amoon na njariñ ndax ku ko mas a gis rek gis nga lu bokk ci sëñ Tuubaa ku ko mas a gis rek jàpp nga ni gis nga sëñ Tuubaa ca na mu mel ndax yàlla dafa àtte mu nuroog moom ba noppi di ko roy di ci dolli li sëñ Tuubaa def yonent bi nuroog moom ba noppi di ko roy di ko liggéeyal ba noppi di ko roy Seex Masamba itam sëñ Tuubaa la gën a nuróol ba noppi di ko roy di ci dolli ku ko mas a séen sëñ Tuubaa nga gis
fu mas aw nit ñi dañuy def ak lox dagg topp ko mu bari xam-xam lool ñemee défi ñàkk complexe bépp dëkk boo xam ne bii dëkk bu dul dëkk murit la Seex Masamba dem na fa julli ca seen jàkka ya dajeeg seen borom xam-xam ñoo gis ko bëbb gi ci moom ak leer gi ci moom ak xam-xam bi ci moom ñooñu daal di xamlee xam ni kii kat rek ci sëñ Bamba la jom jooju mu am ba mës a doyloo jekku ay magam musa ni yàcc bàyyi boppam xanaa lépp lu ñu am ci sëñ Tuubaa mu fexe koo am muy ngërëm ca ba mu amagul ay tool amagul ay daara amagul ay dongo la fas yéene la mu man mu di ko defal sëñ Tuubaa muy di polet ab xat di sotal sëñ Tuubaa ay xalima ba sotal na ko 124 000 plumes téeméeri junni xalima ak ñaar fukki junni ak ñeent Seex Masamba sotal na ko sëñ Tuubaa ba bi mu mënee am dara lu mu am jox ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa di ko wax itam la gën a sori ci biir xolam bari na xasida goo xam ne gii ba ko sëñ Tuubaa bindee mu tooy xit ci loxoom la ko jëkk a teg ni ko Masamba netti li ma way lii netti li ma lii sëñ Masamba di ko netti li di ko way ca baat bu neex ba te du tàngal sëñ bi di ko wax ca maxaarijul uróof bi sëñ Tuubaa mel ni ku toog ci machine di def këliñ di yëngu bu ko nee Masamba xiif bu taxawee la mu denc ci araf yooyu yëpp sëñ Tuubaa wax ko moo tax li mu bind ci manaaxib bi sëñ Tuubaa ëpp na ab kaamil li mu ci bind kurul moom moo la gën a xam sëñ Tuubaa Seex Ibra Faati daana wax ni Seex Masamba suñu rakk ji ku nanguwul mu gën la dañ koo xamul ndax ñun ñëpp dem nañ ba ko fa mu des fa rek moom sëñ Tuubaa di tëjoog moom di wax ak moom di ko wax di ko jox sëñ Tuubaa sampoon na ko ci ñàkkam itam ndax daana wax ni ku fi indi lu muy joxi na ko joxi Masamba ku fi indi lu muy laaj na ko laaji Masamba ku Masamba neexul na ma abul dëkk bi waxuma ko yàllaa ko wax loolee ca la sax ba noppee di sëriñ Tuubaa ndax dafa daal di jaaxaan déedéet dafa topp Seex Mustafaa te moo ko mag ci zaahir ñu bokk lépp ànd ak moom àndin wu rafet xam ni moom bu nangoo ñëpp danañ nangu ndax baay la aalim la aarif la fóore la te am na ngërëmal sëñ Tuubaa mu jaayanteeg Seex Mustafaa Seex Mustafaa fonk ko lool waaye yàggul daanaka 27 ak 41 Seex Masamba dem mook bàyyam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñoo tolloo ab dund 61 ans la fi am moo tax sëñ Ibra Diop Masar wax ni sabbal xayri la dund saat ak alif saat ak baa muy 62 ans loolu la fi am yoo xam ni yii fu mu mas a fekk njàqare wuññi na ko fu mu mas a fekk soxla faj na ko bëgg mbokk lool bëgg lu baax lool bëgg diine bëgg xam-xam noonu mu mel itam doomam yépp noonu lañu mel waaye nag tàgge ju ne am na jàppal diw borom dëkk bii de baatul na record ci nuru gu mu nuru Seex Masamba ci léppam ndax moom day lépp lu baax muy sëñ Mahamadu mi da koo teele kon bokk na ci mag ñi leen taxoon a réussir muy teel a jóg doo ne ba ñëpp raw la nga door a jóg da ngay jóg ca teel alifa nusuka wala ibadata wala xilwata tiflan wa xàkk san mu jabaaw Seex Masamba dafa teel a jóg waaye borom dëkk bii dafa teel a jóg bari na ku réussirul te sa départ nga échoué ba nga waree jóg nga jógul Seex Masamba dafa teel a jóg waaye borom dëkk bii dafa teel a jóg keroog ba ko
nijaayam Samba Ayib jiitalee indi ko fi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ni ko Mouhamadou ngi mokkal na te sëñ Tuubaa ko dalaloon ndax moom tawfeexam mooy taawi Njaaréem yi ci la bokk Amada sa sin bi sëñ Tuubaa jógee Jolof ñëw Njaaréem rek ci la feeña Tuubaa ñu di ko wax ko sëñ Tuubaa mu tànnal ko turam wii di Muhammadan dalal ko alxuraan mu mokkal ci lu yées juróom-ñetti at mu mokkal alxuraan at yi tuuti lool jëmm ji tuuti lool nijaayam Samba indi ko fi borom Tuubaa ni ko Muhammadan gi yaa ko dalal alxuraan mokkal la sëñ Tuubaa di ko tariloo muy tari mu di ko tariloo ba ci alif lam mim saat ci la bu ja taree bi mu yegsee ci wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Tuubaa ni ko Muhammadan baax na ni ko waaw góor sëñ Mahmoudan bi mu amagul fukki at la dégg waaw góor yi borom Tuubaa waaw góor yi sëñ Bamba Muhammadan wàcc nga maa ci des daal dajale ak njabootam moom sëñ Tuubaa leen Muhammadan mii de maa ko jur ku def ni moom maa la jur ku def ni moom juruma la kon kooku dafa teel a jóg départ bu baax mooy loolu yàlla may na ko ndey ju baax benn bàjjo képp la ci ndeyam waaye mu xam mooy kan xam ni sëñ Touba mii ak Cheikh Ibra Faati mii ak sëñ Gaawaan ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa mbokk bokk ngeen lu dul Mbàkke ji ku ciy baayam itam di nijaayam wala ngay leneenam muy mbokkum ñu wax ñëpp di mbokkum yéen ñëpp mu jikkowoo jikko yu rafet jikko yu gor di borom muru borom mbañu murus mu sëñ Mahmoudan Jobbe ku xam lu ko war xam mooy kan xam yu baax yi la ca gën mu taxoo ko bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko dem Gédé ca alimi soodaan di sëñ Mbàkke bu so dënu ko ba ñedd ko door a dem kër Mor Abdou Sëy jàng xam-xam ba bari xam-xam maa ngi fàttali ko ma sama toog fii ci penc nii di waxtaan ci sëñ Masamba c'est tuuti Baye Mbaye Sëy rahmatullahi alayhi yàlla ko yàlla yërëm dawee ci biir kër gi dikk fekk ma taxaw yor nii ma yore rajo bi maa ngi toog ci tribune bi mi ngi ma mel ni tey mu daal di ma sëñ Moussa alma rajo mel ni ko am toog sagom ma daal di koy jox micro bi mu ni mbooloo mi seng wi ci suñ këram moo dox suñ diggante ak sëñ Mahmoudan bu nu seetlu woon seng wi rek gis ko mi ngi nii toog di déglu waxtaan bii Bichri di waxtaan nee na kurul sëñ Mbàkke taawam ba mayu la nga ñàkk a fekk Bichri fii mu nekk déglu lii mu wax ci sëñ Massamba barke borom Tuubaa billaahi kon gaa yee ñoom diine gaa yooyu yëpp dafa war nañ dañuy fekk seen tànk waaye dañoo daal di mujj rek fekk ma fii ci déglu ma leen par force lii de moom neexul ma ci kenn borom dëkk bee ko wax te ku ma fekkul fii mu génneel dëkk bi ndax dëkk bi moom moo ko moom réussir au jour le jour la ko nit di am saa yoo xëyee sëpp say tànk na nga annulé loo amoon démb loo defoon démb loo mënoon démb fàtte ko xamal ni tey rek la tey li ko sëñ Fallu Mbàkke waxe woon ndax démb wéy na te ëllëg xamoo sa wàll ngi ceen dét saa yu jant fekkee rek parce que yéene jant bi yóbbaale na sa ngërëm te itam na nga nangoo jaxasoo nangoo jaxase nangoo lépp lu baax nga dugal ci sa loxo lu baax lu ne nga di ko def bul sax rek ci benn feem déedéet boo dee jàngkatu alxuraan itam dee ci boole xasaayit sëñ Mahmoudan Jobbe yor laan jàng alxuraan waaye takkusaan day jàng xasaayit fonk mawlid nabi lool fonk bisub sëñ Tuubaa bi di màggal lool moo tax yàlla defal ko loo xam ne lii bisub àjjuma dafa jógee fukki fan ak benn ci weeru safar bis ba dellu si ñu màggal te yooyu yëpp daf ko daan dundal bëgg gàmmo bëgg màggal bëgg xasida yi bëgg alxuraan bëgg sëñ Tuubaa fonk ndigal bañ lu bon bëgg lu baax te xam lu baax nanu fës yéene jàngaat suñu mag ñi jàng te mbay ci say wóob kër gu ne yàlla def na fa koo xam ni kii bu ñëpp xoolee ci moom yàlla dana xolam sa sedd ca waa kër ga ndax yàlla defoon na ci moom la bëggoon lépp waaye sëñ Mahmoudan Jobbe bu ëllëgee la ko Cheikh Abdou Khadim Mbacke seere woon rek doy na sëkk ba mu ne sëñ Jiili yow de ana sëñ bi bu nu ko ma nga fa mu ne ko yow de xaw ma ku sagalul baayam waaye yow de sa baay sagal la baayam sëñ bi
sagal sa baay baax na de ndax doom dafa sori ci xolu baayam doom dong nga yéene mu gën laa gudd fan doom dong nga yéene mu gën la te koo xam ne kii sëñ Massamba nga defub nawle man ngaa bañ a mel ni moom de waaye nag man ngaa mel ni moom itam ndax yàlla kenn rek la sàkkoon koo xam ne kii kenn dootu melaat ni moom muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Touba sëñ Touba de mas na ni sëñ Modou Moussa Mbakke Moustapha mu ni ko Mbakke mu ni ko man rek nga mënta gën man rek nga mënta gën ku dul man rek soo ko gënul ci yow la waaye man doon nga mënta gën motivation dafa am solo te kenn ku nekk war ngaa xam ku lay motiver yàlla ko yàlla dolli ay leer te taasoo ci barkeem te kër sëñ Massamba gii yàlla na yàlla bari seeni kem ndax nag ab taalibe rawhaani sëriñam dafay jeexital ci moom man de yàgg naa ci yi may def te dootuma gone waaye musuma gis mukk benn taalibe sëñ Mouhamadou Ndiobé bu ñàkk jom wala mu ñàkk diine wala mu ñàkk wëllëre wala muy fo wala mu caaxaan wala mu bokk ci yi koo ci gis li ci ëpp c'est une personne intégrée nit ku way la te nit gis nit ku dari noppam di way moo gën a yomb gis nit ku way li ci ëpp ñi ma ci xam kenn ku ci nekk homme de qualité la kenn ku ci nekk un homme entier la te loolu lépp ci sëñ Mouhamadou Ndiobé rek lañ ko royee te loolu lépp itam dafa bokk ci sëñ Massamba ñi ko mag yabuñu ko ñi mag yabuñu ko nekk na fekk doomi sëñ Tuubaa yi di doxee ñetti tànk bu njëkk bi mooy man de sëñ Tuubaa sama maga noo bokk bàyyi mag na ma ba ma maa jur ay doomam mag ma de waaye fas naa yéene mel ni rakkam yépp muy benn tànk daa di wax ba de sëñ Tuubaa mi sama maga waaye sama baaya ndax maag doomam yee maase te xaw ma ku ma jur sëñ Mbàkke moo sëñ mi ma jur su ma dajoon ak moom du ma ko xam kon dinaa ko def ni bàyyi dinaa ko liggéeyal ba mu gërëm ma ni Seex Mustafaa daa di wax ne ma de sëñ Bàmba mi sama maga sama baaya waaye sam sëriñ la ci moom daa jëkk amee sëriñ damaa jébbul ci moom kon dinaa ko liggéeyal ni ko Seex Ibra Faal di liggéeyal ba mu gërëm ma ñetti tànk yëpp sëñ Massamba doxee na ko kër sëñ Tuubaa ba am ñetti ngërëm yooyu yàlla na yàlla tas ci barkeem yàlla na fi tey si nag di si déwén yàlla na jàmm yokku xéwal yokku bis bii ni ma ko waxee woon ci tàmbali rek borom moo ko sosoroon boppam ci nekkam bari na ko ñuy ñaanal ginnaawam dañoo nekk ba mu nopp fee nekk mu di ko def waaye bis bii sëñ Mouhamadou Ndiobé ko doon defal boppam da ci sant Serigne Touba da ci sant Seex Massamba di leen ci ñaanal di ci def ay teraanga bis bii bu ma saana yegg si ba bi muy màggee dana tabe ci jëmmam de ñëpp di ko gis di ko siyaar daana toog fii ci buntu kër gi ba 11 fukki waxtu ak benn di bëgg a jot te day jóge ca jàkkay rek di ko toog fii boo ko nuyoo mu fay la boo waxee mu tontu la boo dee laaj mu jox la doonoon jëmm joo xam ne ji kenn rek la foo ma sa fekk njabootu sëñ Tuubaa gi di ko waxtaane rek jikko yu kawe rek musa am dara ci suufe yor na doomi sëñ Tuubaa yor na doomi sëñ Tuubaa yor yi bokkam tabax na jumaa sañ ci na dëkk bën na ay teen gas na forage lu nit ki ma sa def ci àdduna gàddaay na lu ne def na ko bu yowmal qiyaamate fu yàlla fay saxaaba yi fay murid saadix la woon julli xaqan la woon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu